nekk li gën a fas yéegle kaay amati nañ mbégte bu baax a baax tey taxaw seetlu bi ñu ngi félicité sunu équipe nationale bi san yi loko yi waaw gis nañ ci san bi ñu ngi wane seen bopp gis nañ ñu ngi góorgóorlu dem nañ ba final yi ñaan yàlla may leen jël final bi indil ñu ko fii waaw di xanaa di leen wax occasion de bii di fa yi nga xam ne par force bii la wala nak nañ koy dugal parce que li ngay raté li ngay am di ko raté bu koy amee amaana mën na koo dugal te boobaa mën nañoo xañ lu bari wala bis topp muy Macky Sall tey la ko ñaara waa conseil constitutionnel wax ba xam nañ ko may mu am décret pour wàññi location beeg yooyu noonu waaw baax na am ñu ko dig nañ booba léegi ñeenti weer gisaguñ dara dund bi nee nañ wàññeeku na te dara wàññeeku fi dafa amaana yeneen dafa gën a yokkaat kon nag na fexe ba location bi bu mu gën a yokk rek naka fexe wàññi waaye bu mu ko gën a yokk tax ko gën a yokk rek sonal waa Sonko day wuy ji suba mu ne li ma jël naqari mooy mbedd mi yëpp fu waaye tu ne di nga fa gis ay takk dara di nga gis dara ndax Sonko moom bu waree dem tribunal si ngay xam Sénégal am na sécurité wala amul sécurité waaye bu loolu weesoo nga dox ngi dégg ñu agressé nañ ci nit si mbedd rey nañ ñi sànni ko fenn rey nañ nangam ak nangam duñ veillé si sécurité askan bi ne daal buñ nee Sonko moom ku nekk génn ñi di taxaw fii ñu taxaw fii waaw mu nekk seen taxaw seetlu amati nañ mbégte bu baax di leen jaajëfal jërë ngeen jëf